Kandana nadi xam waajire wucindana wallahi moral ba ma jóg tey di fen tawta wallahi xam nga maktoom du fi ne xel di dem ci timsa wallahi ñaanul soxor kenn du Cheikhu Tijaan wallahi Cheikh xamul fakk Cheikh kuy ñoñam duñuy taan wallahi toj na got te giri hiral bawe sumug naas wallahi naar yee mu ci moom naan ko Cheikhu Tijaan wallahi yaa fi raw dafa yombul ñu wax ko bay daan wallahi say xarbaax dafa tolloowul ak suñuy mboot wallahi alxuraan di sa cër moom nga lottalee buur wallahi ñu wax la bas nga taxaw boole mbeen di waa faas wallahi nabe ko noon Cheikh jogol doxantu biir faas wallahi basu keroog ku la gis tabbi aljanay buur wallahi yow it sabatu ku mu gis tabbi aljanay buur wallahi yaa ñu man fii te yaa ñu man fudul fii wallahi moo ñu raw fii te moo ñu raw fudul fii wallahi fii sa taalube buy door a jàpp saw yoon wallahi maqaama walliwu lay yor te lii du jaaxaan wallahi taxal di lawraat jullil wasifa jab teel wallahi gannaaw ga nag nanga laazima liggéey cab teel wallahi sarti dafa yombul rijaalu samdaan wallahi waaye ku man te du yokkot la Cheikh di tampeel wallahi te nga bakk sabër bañ ca boole waa faas wallahi Mustafa nga ca géew ba ku dawul dalay gaay wallahi bay faatu ma ca géew ba ku dawul dalay fiir wallahi gisal na bee nga ca géew ba tawaaja day reñaan wallahi bolam tey ku ñu fii naw du tax muy samaas wallahi gox yoo fi mën a dem daa fa fekki ndongoom wallahi ñu mot sakki sëriñu gaaya ñuy na teg moom wallahi kanet haadi dafa juumoon dëggal na Tijaan wallahi tax na aarif yëpp a ngi daw di nekk Tijaan wallahi Cheikh Umar Futi kuy moom ci réewi Soodaan wallahi Mam Baay kuy moom tey ca néegi ndangaan wallahi Abdul Amit kuy moom tey ca néegi ndangaan wallahi Mawdoog saaba yi ko dar tànn naa ca Mansoor wallahi moo danoon ñi fi ne mbar mu yem ci moom góor wallahi foo dégg ñu ne Baay Aas ne Seydi Mansoor wallahi di fa mbay ki di soppi ma ne su ko daan wallahi mu lay dabaax rek mbay mooy nawet ku mar naa wallahi maam Habib mi ne cellit moo ñu téere wallahi budul woon na gam le dama nax ñu way aas wallahi asa waral li fi am tax mbindeef mu jóg raas wallahi gaa ñi weg leen Maodo nen du bare xeer wallahi Cheikh Tidiane ku ko way mel ñu way nga rasul wallahi maamam Aliou Aba Talib ay dara karaara wallahi ba muy xaleel la koy yaayam ne woon karaara wallahi Cheikh Mahamad moo ko jur gàlliwul ca baydaan wallahi Lalla Aïcha moo ko jur gàlliwul ca baydaan wallahi taal bu tàkk nga jër luy naaw du la tiim wallahi kon balaa caak mu tàkk dur def doom wallahi te nga bakk sa mbër bañ ca boole waa faas wallahi mbarum janax lu mu rëy rëy du tax mu saf muus wallahi mbarum janax lu mu sañ sañ taxul mu saf muus wallahi tekat gaa yi lu mu am du tax mu saf muus wallahi buy sooru muus ñax ba rek lay xool wallahi parax bi ndana na di xam waajire wucindana wallahi moo waral ba ma jóg tey di fen tawta wallahi xam nga maktoom du fi ne xel di dem ci timsa wallahi ñaanul soxor kenn du Cheikhu Tijaan wallahi Cheikh xamul fakk Cheikh kuy ñoñam duñuy taan wallahi toj na got te giri hiral bawe sumug naas wallahi naar yee mu ci moom naan ko Cheikhu Tijaan wallahi yaa fi raw dafa yombul ñu wax ko bay daan wallahi say xarbaax dafa tolloowul ak suñuy mboot wallahi alxuraan di sa cër moom nga lottalee buur wallahi ñu wax la bas nga taxaw boole mbeen di waa faas wallahi nabe ko noon Cheikh jogol doxantu biir faas wallahi basu keroog ku la gis tabbi aljanay buur wallahi yow it sabatu ku mu gis tabbi aljanay buur wallahi yaa ñu man fii te yaa ñu man fudul fii wallahi moo ñu raw fii te moo ñu raw fudul fii wallahi fii sa taalube buy door a jàpp saw yoon wallahi maqaama walliwu lay yor te lii du jaaxaan wallahi taxal di lawraat julli
jullil wasifa jab teel walaay gannaaw ga nag nanga laazima liggéey cab teel walaay sarti dafa yombul rijaalu samdaan walaay waaye ku man te du yokkot la cheikh di tampeel walaay te nga bakk sa mbër bañ ca boole waa Faas walaay Mustafa nga ca géew ba ku dawul dalay gaañ walaay bay faatu ma ca géew ba ku dawul dalay fiir walaay gisal na bee nga ca géew ba ta waaja day reñaan walaay bolam tey ku ñu fii naw du tax muy samaas walaay gox yoo fi mën a dem daa fa fekk ci ndongoom walaay ñu mot sakki sëriñu gaaya ñuy na teg moom walaay kanet haadi dafa juumoon dëggal na tiijaan walaay tax na aarif yëpp a ngi daw di nekk tiijaan walaay Cheikh Umar Futi kuy moom ci réewi Soodaan walaay Mam Baay kuy moom tey ca néegi ndangaan walaay Abdul Amit kuy moom tey ca néegi ndangaan walaay Mawdoog saaba yu ko dar tànn naa ca Mansoor walaay moo danoon ñi fi ne mbar mu yem ci moom góor walaay foo dégg ñu ne bay aaf ne Seydi Mansoor walaay di fa mbay ki di soppi ma ne su ko daan walaay mu lay dabaax rek mbay mooy nawet ku mar naa walaay maam Habib mi ne cellit moo ñu téere walaay budul woon na gam le dama nax ñu way aas walaay asa waral li fi am tax mbindeef mu jóg raas walaay gaa ñi weg leen Maodo nen du bare xeer walaay Cheikh Tidiane ku ko way mel ñu way nga rasul walaay maamam Aliou Aba Talib ay dara karaara walaay ba muy xaleel la ko yaayam ne woon karaara walaay Cheikh Mahamad moo ko jur gàlliwul ca baydaan walaay Lalla Aïcha moo ko jur gàlliwul ca baydaan walaay taal bu tàkk nga jër luy naaw du la tiim walaay kon balaa caak mu tàkk dur def doom walaay te nga bakk sa mbër bañ ca boole waa Faas walaay mbarum janax lu mu rëy rëy du tax mu saf muus walaay mbarum janax lu mu sañ-sañ taxul mu saf muus walaay tekat gaa yi lu mu am du tax mu saf muus walaay buy sooru muus ñax ba rek lay xool walaay danaa na di xam waa ji réew ci ndaanaan walaay moo waral ba ma jóg tey di fen tawtaan walaay xam nga maktoom du fi ne xel di dem ci tim faas walaay ñaanul soxor kenn du Cheikhu Tiijaan walaay Cheikh xamul fakk Cheikh kuy ñoñam du ñuy taan walaay toj na got te giriiral ba weesu mug naas walaay naar ya yéemu ci moom naan ko Cheikhu Tiijaan walaay yaa fi raw dafa yombul ñu wax ko bay daan walaay say xarbaax dafa tolloowul ak suñuy mboot walaay alxuraan di sa cër moom nga lottalee buur walaay ñu wax la bas nga taxaw boole mbeen di waa Faas walaay nabe ko noon Cheikh jogal doxantu biir Faas walaay basul keroog ku la gis tàbbi aljanay buur walaay yow it sabatu ku mu gis tàbbi aljanay buur walaay yaa ñu man fii te yaa ñu man fudul fii walaay moo ñu raw fii te moo ñu raw fudul fii walaay ku fii sa taalube buy door a jàpp saw yoon walaay maqaama walliwu lay yor te lii du jaaxaan walaay taxal di lawraat jullil wasifa jab teel walaay gannaaw ga nag nanga laazima liggéey cab teel walaay sarti dafa yombul rijaalu samdaan walaay waaye ku man te du yokkot la cheikh di tampeel walaay te nga bakk sa mbër bañ ca boole waa Faas walaay Mustafa nga ca géew ba ku dawul dalay gaañ walaay bay faatu ma ca géew ba ku dawul dalay fiir walaay gisal na bee nga ca géew ba ta waaja day reñaan walaay bolam tey ku ñu fii naw du tax muy samaas walaay gox yoo fi mën a dem daa fa fekk ci ndongoom walaay ñu mot sakki sëriñu gaaya ñuy na teg moom walaay kanet haadi dafa juumoon dëggal na tiijaan walaay tax na aarif yëpp a ngi daw di nekk tiijaan walaay Cheikh Umar Futi kuy moom ci réewi Soodaan walaay Mam Baay kuy moom tey ca néegi ndangaan walaay Abdul Amit kuy moom tey ca néegi ndangaan walaay Mawdoog saaba yu ko dar tànn naa ca Mansoor walaay moo danoon ñi fi ne mbar mu yem ci moom góor walaay foo dégg ñu ne bay aaf ne Seydi Mansoor walaay di fa mbay ki di soppi ma ne su ko daan walaay mu lay dabaax rek mbay mooy nawet ku mar naa walaay maam Habib mi ne cellit moo ñu téere walaay budul woon na gam le dama nax ñu way aas walaay asa war
waral li fi am tax mbindeef mu jóg raas walaay gaa ñi weg leen Maodo nen du bare xeer walaay Cheikh Tidiane ku ko way mel ni way nga rasul walaay maamam Aliou Aba Talib ay dara karaara walaay ba muy xale la ko yaayam ne woon karaara walaay Cheikh Mahamad ma ko jur gàlliwul ca baydaan walaay Lalla Aïcha ma ko jur gàlliwul ca baydaan walaay taal bu tàkk nga jir luy naaw du la tiim walaay kon balaa caak mu tàkk dur def doom walaay te nga bakk sa mbër bañ ca boole waa faas walaay mbarum janax lu mu rëy rëy du tax mu saf muus walaay mbarum janax lu mu sañ sañ taxul mu saf muus walaay tekat gaa yi lu mu am du tax mu saf muus walaay buy sooru muus ñax ba rek lay xool walaay